ayca jërë ngeen jëf bokk internet yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan ginnaaw ni ma leen nuyoo maa ngi baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak mais di leen kontaane di leen safoo di leen ndamoo di leen tiitaroo di wax ne yaa ngi am ci waxukaay bi Feuz la Chicorienne mais toujours rek ni ñuy nuyoo ak gars yi mooy dañuy ñaanal ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi di ñaan yàlla mi nga xamante ni moo leen fa teg yàlla fëgg seen bopp bañ delluwaat ci seeni sago mais noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw may ñaan yàlla mi nga xamante ni moo am liberté mu may leen liberté mais noonu lañ koy ñaanalee suñu wëy dawlu yi di ñaan yàlla mu yeesal yërmandeem ci ñoom di gërëm ñëpp di sant ñëpp di naan di ñu yokk doole mooy ngeen di abonné di partager di aimer ku ne xam ne ni Fallou Ndiaye production moo ñëwoon fële ci arène nationale démb ay xale yu doy waar doon fa daje ay espoiru làmb kii ma toogal tey da cee bokk mi ki nga xamante ni mooy Ton Siteu doon bëri ak ki nga xamante ne mooy Boy Waalo ñu gis affaire yi nu mu demee ñu ñëw rek waxtaanee ko carrière làmbam ak fi nga xam ne fa la jëm parce que lii nii démb liñ ci wax bëri na torop. waaw fay naa la gannaaw ma sant yàlla julli si yéen bi di sant samay ñaari waajur di leen ñaanal fu ñu tëdd mu gën leen fu ñu jógee suuf waaye seen kaw malaaka yërmande teeru leen waaw di ñaanal ñëpp jaamu di ñaanal géej waay monde entier surtout waa Saint-Louis ah waaw di ñaanal jàmbaar yëpp waaw safoo di leen ndamoo yéen ñëpp barke Sëñ Fallou. Ton Siteu nga tudd. waaw Ton Siteu waaw. waaw turu lamb waaw Ton saa tudd. soo mën a dugal ci. waaw lamb waaw sama amour la nag maa ko bëgg quoi waaw ndax dama juddu fekk sama mag di si bëre quoi ma yàgg topp lamb di ko suivre comprendre nga ba heure bi tay nii xam nga mu demee nii sama mag dem ba xam nga moom mu ne ba nekk ancien gloire mënatul quoi xam nga ma ne ko toogal noppalu Tonnerre waaw ma ñëw ma ne ko xam nga rek jël affaire yi ñëw nekk si di ci góorgóorlu ba yàlla ji tey xam nga ba foo taxaw na Ton Siteu rek ñu ne la fii la quoi waaw. loolu wane nga ko démb mais tey su ñëwee ci li nga xamante ni mooy làmb nga ñëw opté loo xamante ni lu doy waar la léegi si jeunesse bi lan moo la si poussé. waaw lépp ñii la ah comme li xew démb géej waaye la quoi ndax am na fooy toll si làmb am na ñoo xamante ne dañuy xool yu ubbi seen bët di xool te lu ñuy gis rek la ñuy wax quoi. te li ñu gis tamit la ñuy def quoi te li ñu bëgg a def te jàmbaar lañ bëgg te ay jàmbaar la ñuy topp waaw ba tax na saa bu Ton Siteu wootee rek anam yi di gën a yokku di sant yàlla nag quoi ndax commencement bi demel woon nii xam nga commencement bi pour ñu bëri sax day nekk problème mais promoteurs yi ak ménagères yi ñoo yam ñoom fii gisuñu seen bopp rek xam nga après yow li nga bëgg si ñoom doo ko am. léegi dañuy sant yàlla nag comme que léegi dañuy tëdd suñu kër ñu ñuy woo téléphone ne ba ñu ñuy proposé ndax bëgg nga kii wala bëgg nga kii ba yàlla tey ñi kon dañ koy sant yàlla quoi. sa ñaata combat. mais sama 7e combat. ñaata. benn dafa benn sans verdict. guy gi bu jaxaay. guy bu jaxaay moo la daan. waaw benn sarax la woon la bu doon romb noonu. waaw. champion moo la daan nga naan sans verdict. yow moo sama mag Fils de BM. waaw Fils de BM waaw. waaw. nga jaar ci palmarès boo xamante ni da nga bëre ak ay champion macha allah ku ne xam ne fi làmb tollu léegi champion rek mooy dajeeg champion ndax licence yi dafa bëri mais démb da ngaa génn ci combat yow ak ki nga xamante ne mooy Boy Waalo yaa choisiroon combat. waaw Boy Waalo nag moom moo choisiroon sama combat man ak moom ndax un jour dañoo dajee CNG man ak moom quoi boobu moo nekkoon presque sama 3e combat moom ñu daje foofu mu bëre woon ba daan. mu ñëw ñu daje teg mu ne ma saa doo jël sama avance fekk mu ngi maa ko fekk mu waaw xam nga mu nekk ma fekk mu taxaw def xam rek taxaw quoi maa ngi gën a nekk booy quoi si nga mu ne boo jëlee sama avance ma ne ko gaañ du ma la jëlaat dama bëri say morom xam nga léegi muy dox di dawal mi ngi nekk si yoonam man maa ngi sama yoon comprendre nga ñu ne ba un jour si lu yàggul dara si trop ay presque 3 mois lay duré yooyu CNG laa doon dem rek may dugg moom muy génn. man ne kii xam naa samay bagage moo ko fi indiwoon ak samay wax mais sama combat man ak moom moo ko yàggoon bëgg quoi comprendre nga si laa toog sama gaale Marat Ndiaye woo ma ne ma ba xam bëgg nga Boy Waalo ndax njëkkoon nañ tëgg sama combat man ak Fils de Mbaye mu yàqoo si moom comprendre nga Marat Ndiaye dama toog après naa xool li ma def xam nga si la ci déggee Boy Waalo naan Ton Siteu mu woo ma ne ma ba xam apprécié nga Boy Waalo man xam naa Boy Waalo bu baax ne ko su pare man pare naa waaw loolu indi sama làmb nag moom. boole yéen ñaar mais démb nga bëri combat bu doy waaru ñëw indi xeex yéen ñaar ngeen xeex ba jox la victoire par décision arbitre yow boo décortiquer combat bi noo ko. waaw combat bi du dara lu dul ànd ak xel bu dal conscient tranquille ak sama sañ-sañ ak wóolu sama entraînement te gëm ni carrément góor la may góor daf may gaañ wala ma gaañ ko mënoon na ëlbatiku moom mu gaañ ma quoi mais man coojubul
mais gëmloo naa ko ni carrément si biir signature bi wax naa ko nee naa ko soo ma jegoo taal ma mais man su ma la jegoo dama lay taal waaw mais ba ma ko jegoo dama ko taal quoi. dañ la conseillé xeex bi wala loo ko yéene. waaw mais man conseil bu nekk dama koy dégg ah kii mën na ñëw jox ma bi kii ñëw jox ma bi kii ñëw jox ma bi mais su ma demee ba ci biir géew bi dinaa liiral sama bopp terrain bi su ma xamee lii su laajee lii nga def lii su laajee lii nga def nii am na ñu ne Tonn Siteu bëre la mënee am na ñu ne Tonn Siteu xeex la mënee comprendre nga mais kooku man xam naa ne maa ko ëpp doole ndax ñu may kontaagal ñoo ko ëpp doole foofu xam nga te damay force ñoom dara comprendre nga kon su ma jàppante moom loxo di gën a dar gémmiñ waxtu ma laa ñu xeex ak moom te dóor moo ko ay ñaari loxo de benn loxo laa ko doon dóor comprendre nga jàpp benn dóor benn ba yàlla xam nga mu def ni affaire yooyu waaw mu demee noonu waaw su ma seyoon toog ci kawam su ma seyoon ma yor ba si ko dóor suuf mais ndam lañ wax xam nga jàmbaar lañ wane ba mu demee nii xam nga moom xamoon na ni su ñëwaatoon sax day gën a ñaaw quoi waaw. lan moo tax non du ma ko baal. mais moom da doon xeex. waaw taxawul nga koy dóore da doon xeex. waaw mais man dama doon xeex man taxaw ma di ko xoolee man dama doon xeex fekk si ko si loolu noonu mais après moom ba mu toogee ba ma démarré si cibu kaayam di ko masawu moom xam ne ni jàmbaar la dayaloon est-ce que comprendre nga jàmbaar la maa koy masawu nag ne ko affaire de góor la woon rek waaw na tam faju nekk si boppam nekkaat si ay entraînement am mais moom daa am lu ñu ko dee woon quoi moo ko. lu ñu ko dee. waaw non dañu kaa dee moom am nañu ko dee moom yàgg na maa wàcc quoi ñëw na signature boobu mu indi fa ay saagam xaw ma ay lu ne la si def may toog ay ree jàpp ma ne ko bu dee gem bi nga gëm nii damal nga entraîné nga toog say tànk man yi ngay def ni dawul sama yaram comprendre nga gëm loo ko rek carrément yi ngay dox amul mais pourtant ba ma ko li ma ko wax looloo am quoi gàllaaj sarme la si làmb rek mais entraînement mooy pied comprendre nga mais gëm loo naa ko carrément maa ko ëpp 5-5 si làmb ji xeex bu mu woote maa ko ëpp fit maa ko ëpp maa ko dàq bëre fukki junni yoon. nga bëgg a wax booy waalo dafa tegoon làmb ji ci li nga xamante ni mooy mystique. waaw fa la ko wér parce que borom daara fa la ko wér waaw moom làmb ji foofu la ko wéroon mais dañuy xam lu ñu xam comprendre nga moom la indi moom xamuñu lan lañu indi. la sëriñ parce que alxuraanu karim xoola rus naa di fen quoi te si laa jaxarool mais ñii xam nañ ma quoi ñi ma jaxarool nii ñoom xam nañ ma man sama sañ-sañ comme ni may doxee quoi si làmb man ragal doxee moom dara man ñi ma bëreel guy gu bu jaxaay laa si na bëreel ñu naan kii Tonn Siteu moo ko ëpp sax wala affaire yooyu ndax maa ko xaw a sàcc surtout tuuti xaw ko xeeb quoi ma ne kii tey dama ko fas yéene dóoral sama bopp ba mu tëdd juróom yàlla fa ñëw toll ni ko neex ñëw tekalaa dama xeex man ak moom ñu xeex bu tàng mu dóor ma dóor sama yaram tàng ma jàpp boobu rek mbëkk comprendre nga waaw deret bu tàng doo comprendre waaw ma toog jëm sama gém waaw ma def yëfi mbër ñu joxe fi daal ma ñibbi ma nangu loolu ma ñëwaat xëy leen dem entraînement nekkaat sama bopp fàtte naa loolu waaw man maa ngi sama kanam waaw. ma dégg léegi nga ne Fils de Mbaye Guèye doxoon nañ sama avance mu yàqoo ci moom dafa daw wala dafa delloo. waaw ndax booy bëgguñu lu nooy quoi booy ñoom suñu xamee ni fii dafa saf rek waaw dañuy jéem a xool yoon bu mu gën a yombee woo nañ ma woo ko jour ki mu daan Fils de Courant ñoo bokk écrit maa ko indi da koo daan ma dem ba sama manager ma ne ko tëgal combat bi man ak booy bi ma faj mer est-ce que comprendre nga mu woo booy ba mu woo Fils de Mbaye woo mu ne ko ba xam ñeme nga pour bëre Tonn Siteu mu taxaw nit ma ba heure bu ko neex am na benn gaan bu mu àndaloon gaan bi ne gaan baa ñu dem suñu yoon rek jël suñu yoon quoi comprendre nga ma daal gaa ma demal après naa la woo comprendre nga ma daal si dama woo ne ma yow ba xam li nga wax gëm nga ko ñeme nga Fils de Mbaye ma ne ko amul lu may ragal ci moom ñu dawal commencé mu woo ma ne ma avant mi say photo ñu def affiche yi affaire yooyu li ma ko avant si lendemain ba ma xëy di wax ak moom mu ñëw ne ma yow xamoo sax la moo da nga avant ma message mais sax combat yaag Fils de Mbaye Guèye woo nañ ma naan ma ay nee nañ xaw ma ay siècle c'est direct ay affaire yooyu est-ce que du yàqu xaw ma affaire yooyu ma ne ko Matar kii dafa maa ñemewul ma dawal ay 3 jours dugalaat suñu benn mbër bu nekk fii woo ma ne ma Tonn Siteu waaw ne ma Tonn Siteu yow sa combat yaag Fils de Mbaye Guèye du mu demee noonu te maa ngi yor ñu soro waxtaan barki dé affaire boobu lay conseillé ma ne ko waa gis nga noonu la demee mu ne ma daa am ay promoteurs yu ko woo di ko proposé ak affaire yooyu ma ne ko waa maag moom suñu combat doxatul quoi yàqu na mu ne ma man la ko man lañ ko bëgg a ma ne ko jël ko kon da laa fajal waaw instant bi naas ba sëñ Fall da koo faj de te maanaam dafa jàppoon ne moom dugulaas benn jaar jàll la quoi comprendre nga fekk xamul ne ay jàmbaar sooy wër jàmbaar ñooy géewaay fii
sooy wër jàmbaar moo ngi Baxdaad fii parce que Seydina Mohamed ay jàmbaar ñu ngi fii léegi après ba mu duggee nag la comprendre quoi waaw Fils de Mbaye Gueye ba mu bëree ba pare après si la comprendre quoi waaw si la comprendre waaw. mais ñu ñëw tuuti ci combat boobu mu dégg ñu naan gars yi dañ ko jaay ak Fils de Mbaye Gueye ay dàllam ak ay yéreem géejawaay la fanaan ak yu ni mel. mais làmb la. làmb la de man tey ma ne su ñoon bëri nii am na sama benn mbokk nu mu lay jegee nii gars man la suma am na damay waxtaane moom nii am na loo xam ne mën na ma ko toppal si yow su ma ko toppalee damay géem loolu de làmb la rek dañ maa fay la ay dàllam ay day xàññu rek ay dàll ana dàll bi daxaa mën quoi maanaam su jógaatoon quoi su jógaatoon ñu léeta wax daxay daanal Fils de Mbaye Gueye laa la wax su jógaatoon léeta wag Douglas numéro 2 daxay daanat farandoo nga ko tegool ci loo ko teg champion bi ngay waxal nii ak man kooku dama kaa seetaan Douglas numéro 2 dama kaa seetaan ba may gën a nekk booy muy toj mbabat yi mu dem aju mbabat yi dem dugg si nawetaan mu dem dagi nawetaan ñëwaat dugg si mbabat ñëwaat dugg si làmb mais bu doon mi ngi visé làmb ba heure bii nii dem na yoon fu ngay dégg ay ñoom Liss Ndiago ay game yooyu xam nga mi ngi foofu mais moom moo jékki-jékki dagg affaire yi xam nga dem dundul ay football ak affaire yu ñëw mais xam naa ko baax. Aïcha démb nga yàq kanamu xale bi lan nga koy wax ñu jàll ci. waaw di ko wax moom ñu mu tudd Boy Walo waaw làmb la waaw duñu ay ennemi quoi ay adversaire la ñoo mën a mayante weccat làmb loolu moo demee noonu comme ni mu demee sa côté mënoon a demee sama côté te su demee woon noonu sama côté man noonu laay demee faju su ma ñëwee ànd ak samay mbokk demaat nekk samay entraînement c'est comme kon noonu la demee dama lay ñaanal jàmm nag soo amee prochain combat bu bokk la waa géej waa yàlla la yàlla may ndam di la ñaanal jàmm di la ñaanal wér waaw di la wax tefet yàlla na fi yem surul waa géej waa quoi mais ko bëreel waa géej waa yàlla na la daan waaw merci pour waa suba koñ waaw mais bu des feneen moment rente leen quoi waaw noonu la demee waaw. Aïcha noonu la ñuy ñëwee ci carrière bi instant bi Ton Siteu yaa ngi si 8 combats wala yaa ngi si 7 combats tey say adversaire potentiel est-ce que xam nga. waaw ndax bëgguma sax di nekk xam nga am na boo yoo xamante ne ñoom. daw laaxu bi laay bañ non su ma tuddee booy dañ naan dama leen di waajal ak lii mais faaw nga am adversaire. man dama daw laaxu quoi man. c'est que booy dañuy soo leen joxee combat rek teg dañuy dugg YouTube xool quoi mais instant bi tey promoteur si demoon xoole benn booy mu ne ko waaw mu def dugg xool sama combat bi passé génn booy bi day delloo 11 waaw booy ñemewuñu dóor barki allah ji fàllu booy ñemewuñu dóor booy waa na jëm arbitre bi su ko téewoon woon sama kaw la jëm waaw man xeex ma gën a loo gis nga naa man dama dem ba benn instant xam nga dama dem ba ay dóor sax safatuma damay foofu ni sax muy dóor ma naan ko dooleel xam nga kon ay suñ demee ba ay ngay xeex ñu lay teg si ay cercle ngay xeex ñu lay fay kon amatul leneen looy ragal si xeex wala waaye léegi dañuy ñaanal yàlla defal ñu ci am xam nga comme que ñu ngi dund làmb comprendre nga mais pour l'instant nii suñuy adversaire potentiel xam nga leen bu baax a baax du ma lim sax ñuy teg bande yi ku nekk di kii bari miy dégg miy jàpp fii ba sama grand ba ci démb daan waaw kala man xale lan laa waaw non waaw man xale lan laa quoi man ay xale Grand Yoff bi daa baax rek loolu la demee rek ba Sëñ Fallu noonu la demee ba Sëñ Fallu bu garaaw yow li nga doon bëgg a wax si moom yegg waaw moom laa lay wax xam nga voilà xam nga da ngaa ne da ngaa déclaré quoi ne ay Papa Bari ay xale Grand Yoff billaay wallaay wa taala du ma waat quoi si ay game ni mais booyooyu laa la wax booyooyu sama combat man ak moom dox nañ ko wax naa ko booy ci xam na lu ma lay wax booy bi di ko jox yenn booy quoi ndax da ngay jéem a tànnal yoon mais sama réalité laa lay wax quoi sama réalité lu nekk si man ñii xam ne li may wax Papa Bari maa ko mën aller ak retour barki ci lan nga teg Papa Bari maa ko mën aller retour gis nga xale bi macha allah mën na bëre am na entraînement. Papa Bari xam fa laa teg ni maa ko mën maanaam man ak moom war a taw xam nga booy sax sooy wax si ñoom da nga leen demee benn succès bu quoi dañuy teg rek. moo leen boole moo ñu boole. yaa ngi dégg mais maa ko mën aller ak retour wax laa lay waree bu dul Papa Bari ay ñoom sekk ndaanaan yi. ndaanaan bal la bu yow. waaw
suba su ma woowee dama tos dama pare nga ma leen pare nga bat borom si góori laa su ma woowee suba pare naa pour moom. tëdd si kaw Laurent ba. waaw su daan Laurent bari dem su ma ko joxee suba ni ma laaj gannaaw suba la pare naa ma xëy taxaw sama taal bi terrain ñu làmb lañu bëgg làmb sax làmb lañuy topp waa làmb laay waxal sama waa Cité damaa yaakaar rek te làmb li topp sama ginnaaw dafa bari man dalaa ragal nekkul ci man fi may yeewoo la yaa may dégg fi may yeewoo fu ndox bi di taawee ginnaaw raa laa juddoo ba daan laa màggee fii laa tiitaroo barke alxuraan lu ma mën di am fii moo ma ko gënal mais ragal bokkul ci man barke alxuraanu karim yaa may dégg mais booy nañ jël sama avance moom ñu bëree xam naa nag sama bëree du yombaat quoi non du yombaat non. yow gauche droite di nga échanger ak gan gi nii. mooy baal booy dama leen baal booy dama leen di dóor wa man damaa sedd ah non man laa man. plateau ay baari ay sec. léegi waaw léegi dama lay expliquer quoi yow maanaam comme li ma bëri nii comme lu ma bëri nii ban booy nga ma sital nii ne bëri na fi comme bëri bi ma bëri démb sama génération quoi soo nee 1 2 da nga yem wax ma comme jigaat bu ma jigaat démb taxaw jàkkaarloog sama moromu góor mu toll lu ko neex am na ñoo xamante ne démb ba bëri simeekoo ñu simeeku ku si nekk loxo daa dar gémmiñ mais man li nekk si man xam naa ko kii démb fa la nekk ay taxal nii waa CRD di nga waaxu muy patine xam nga rek moom su nekkee benn kii ma ne ko bul déglu ñii toos nga indi nekkal sa conscience tranquille kii dama koy taal mais na laa ko def mais li ma lay wax nii doo ma si tontu ndax gisoo ko mais li ma jéem démb ban booy nga gis sama génération mu def genre yooyu soo waxee 1 wax bul wax 2. loolu damay xaar beneen prochain combat bi xool Tonn Siteu lan lay indiwaat biir stade. sama deuxième combat c'est vrai. beneen combat bi di ñëwaat premier deuxième troisième ba septième instant bi 8e combat bi moom laay xaar Tonn Siteu lan lay indiwaat. léegi yow soo demee tàppale Tonn Siteu mu jox la deuxième combat bi boo waaw boo seetaan ko boo dama ko dóor ba mu bàyyil boppam ndax signature bi nee na man damay bàyyi ma dóor 10 moom mu dóor benn ko baraan nga waaw ma dóor ko ba mu bàyyil boppam ba yëpp daf maa dóor moom mu njëkk a yóbbu arro soo déggoo rapporteur mu ngay wax naan ko yaa ngi jubale de mais jeexagul ma dem saari ma tafal ma ne ko nag jarul nga may tafal ay taf yi nganda yi tafal ma di rek ma dem non tafu ma sax daf maa fomm baa ma dem mais ba mu ñëwee ba mu demee ardo ñetti taf lañ ko taf waaw ñetti taf parce que sëy naa ko xamet mais booy man dama leen gën a ñemee quoi te du question non du question gars yi dañoo toog maro may wax nii man jomm naa di samay rax ñoo fi nekk ak samay mag ak samay yaay mën naa fen samay kanamu mag wala jam mais rus naa di fen samay kanamu rax mais booy dama leen gën a ñemee. ok si loolu laay ñëwee ci Tonn Siteu li nga xamante ne moo la des ci sa carrière u làmb mën naa ni yaa ngi soog a commencé parce que 8 combat du dara mais li nga xamante ne moo nekk ci sa kanam plan de carrière bi tey boo sañoo nekk roi des arènes est-ce que xam nga li nga xamante ni moo la koy may ba nga yegg foofu. waaw mooy farlu quoi farlu ndax mën naa ne ay ñoom Balla Gaye wala ay ñoom Modou Lo wala ay ñoom Ama Baldé fi ñu toll nii ñun war nañ faa mën a toll te dañ fay toll te dañ fay dem la moo la ko may gëm-gëm entraînement farlu nekk si sa bopp xam nga suivre li ngay def xam nga am ci fula ak fayda te incha allahu rabi di nga fi ñëwaat yow te beneen anam nga fi ñëwaat si beneen minute nga fi ñëwaatee te ci beneen combat nga fi ñëwaatee di nga toog rappelé sama combat ñu nga dégg saa su ne mais incha allahu rabi laa la wax man maa ko wax fii lañ toog fii maa la ko wax fii incha allahu rabi fu ñuy dégg champion yu mag yi dañu fay dégg Tonn Siteu fu ñu dégg jàmbaar yi dañu ma fay dégg xam naa ko barke alxuraan bi laa walaa wax taalaay nit mënu laa wax nit ñi may àndal xam nañ noonu kii daf may woo di ma saraw dama ngir yàlla boo dama la ko ñaan mënoo concentré wu nga bàyyi yenn affaire yooyu am na ñoo xamante ne démb sax mel waa Bara Sagna daf may xool ba ma xool mu ne ma gaan ngir yàlla nànk ma ne ko dalal sa xel kii dama koy taal comprendre nga ndax am ñoo xamante ne ñu koy tawee ak man ak ay affaire yooyu mais pression musu mu xaw am guddi de damay toog benn heure bi gars yi ñoo may tawal na ma dama ñibbi su ma demee sama gaal xool dama kóol laan comprendre nga mooy dee sóoraale del def ndànk Tonn Siteu damay dugg si beneen système ak yow
xale yi léegi boo waxee damay bëre parce que damaa bëgg a dimbali sama yaay damay bëre parce que damaa bëgg a lii damaa bëgg a laa yow ngay takk ngemb di bëre gisoo yaay koy ñaanal yàlla suuf gën a oyof ci kawam soo takkee ngemb ba génn lan ngay waaw ci côté boobu Feuz ndeysaan xam nga rek làmb quoi waaw ci côté boobu noonu xam nga rek bu dee liggéeyal ay njaboot quoi wala ay waajur moo tax xam nga mais yàlla baax na maanaam suñu nee bu dee ay njaboot mooy tax ay nit di dugg àjjana sama papa ak sama yaay yegg nañ bu yàgg billaahi wallaahi wa taalaahi ndax damaa gis quoi man damaa gis sama yaay amul doomu jigéen man lépp lu jigéen di defal yaayam dama kaa defal sama yaay damaa fóot damaa raxas damaa dem marché damaa togg añ samay rax dama leen sang bañ toll nii su ma amee lu may ragal yàlla bu ma tedd yàlla moo tax may wax quoi saa bu ma jaaxlee damay talal sama loxo sama yaay am ñaanal sama yaay teel a wàññeeku yàlla moo yàlla yërëm man nekk fekk sama papa ak samay rax ak sama mag ñu tawalaat ay 10 ans sama papa laa ko dara dunul métti nga sama papa gaañu semaine ñu wooma dama am nga comment ñu jox ma comment ma leen essayé comment mën naa ko bëri ma woo sama taaw yaay waa comprendre nga ma ne ko déw jox nañ ma combat waaw mais est ce que dinaa ko bëree mu ne ma lii am na ba pare dañ julli ñaanal ko comprendre nga dama jël combat bi nga bëri ma dem jël combat bi bëri mais man su ma neexee ma ne man du question dara quoi moo tax ma koy wax man su ma neexee ma ne sama man maanaam sama waajur jafe na si yenn waajur yi quoi ñoom ñii ak ñii toog xam nañ ñu may wax quoi barki alxuraan ñii xam nañ lu may wax am na ñoo xamante ne sax ñenn ñi ñoo fekkee sama yaay ñenn ñi ñoo fekkee sama papa mais comme ay ñii ay affaire yooyu ay doom ay xale du toog si lalu mag ak ay affaire yooyu ñoom gëmuñu loolu gis nga ni ma toll nii sama papa si semaine bu mu feebaree laa bàyyi am sëriñ laa ñi barki alxuraanul karim saa bu wàccee su ma amul mandir damay am sidéem wala bonbon ñii xam nañ ñu may wax ay soow ardo sax dañu koy jënd barki alxuraan yàlla ko yàlla yërëm jégal mboolem jullit ak ñi fa fekk ak sama yaay mais bu dee liggéeyal ay doom rek moo tax nit dem ajana dañ yegg nañ di ñaanal pare sama mag nag barki alxuraan ba sama papa gaañoo ba léegi tegiwul tànkam ba sama papa gaañoo ba léegi tegiwul tànkam barki alxuraanu karim mi ñuy guddal di ñuy bëccëgal billaahi wallaahi wa taalaahi di ñaanal pare di ñaanal Kambaay di ñaanal Seex comprendre nga ak samay rax yàlla suturaal nañu ku ci nekk yaa ngi si looy yëngu kii mi ngi si mécanicien bi kii mi ngi si plateur bi kii mi ngi si photographie quoi mais xam nga nag am na foo xamante su ma si waxee su ma soree rek xam nga samay xéwal mën na tuuru quoi comprendre nga mais maa ngi koy ñaanal moom ndax gis naa ni muy jànkuwanteel quoi sama combat bi dafa feebar sama taaw yaay. sama combat bi dafa feebar demul mais dafa ñëw ba sëgg si biir oto bi dama xam naa tey du ma mën a dem stade mais maa ngi fii ma ne ko toogal maa ngi dem maa ngi ñëw mais mun naa ne kii ay pression làmb moo koy jàpp ak ay affaire mais ba mu ñëwee dama kaa fekk mu tane ma xam naa ne nu mel si man xam nga la laa ñaan yàlla ma dund ba di leen teral ma dund ba jënd kër dugal leen si barke alxuraanul karim man làmb dama see yaakaar quoi te luyaas dafa métti si ay comprendre su ma doxee dara caaxaan yàlla bu ma tekki yàlla bu ma am man damaa bëgg ba dund am ñu ma fu ma dugal samay rax ak samay mag te billaahi wallaahi wa taala maa ngi si yoon te incha allahu rabi suñu yàlla rayul maa ngi si yoon bi dinaa dund ba teral samay rax ak samay mag te yàlla ma yàlla bàyyi ñii quoi nag su ma naree am man di beew yàlla bu ma am su ma naree am di xool leneen wala may beew di dem si ay yeneen secteur wala dara ay fii damay bunu xala wala dañu may sonal yàlla bu ma am yàlla bu ma tedd yàlla bu ma am foofu la ñuy tëjee émission bi parce que suñu sañoon kenn ku nekk ñu jox la micro parce que ku xool lii heure bi ñuy def émission ñoom ñëpp ñu taxaw xam nañ ni waa koñ bi am nañu yëg-yëg ci yow lan ngay tàggoog loolu Feuz comme lu ma lay wax quoi su ma tollee si làmb fenn ñii ñoo tax
bugguma sax di lim ndax mun nga lim nga wax fii fàtte fii ndax xel mënul jàpp ñaar mënumaa wax fii bàyyi fii mais barke alxuraanu karim fi ma dëkk fii aw ma seen fay billaahi wallaahi wa taalaahi sama papa sa baay dañoo gaañu quoi mais jooy ma papa jooy ma yaay quoi comprendre fii amul kër gu mu dugg di lekk añ day pare billaahi wallaahi fu ne lañ may woowee ndekki damay jóg teg jéeg na ñëw dugg si kër génn ndekki. dafa yaale ndekki de maire bi moo leen. non ñoom Koumba Ndiaye waaw loolu da ma koy mayaale quoi may wax loolu noonu. Koumba Ndiaye ak Kareem. non Koumba séeréer ko këf daw. waaw xam nga ñooñu xam nga ñoom ñoo ma woon loolu man Feuz man soo ñëwee man damay xool sa réaction yow noo dune man noo laa dune yow mais barke alxuraanu karim su ma amee combat yaay booy laa la war ñoom seen jàmm jeex na xoolal damay ñëw toog ak ñoom sax ñu ñëw ne ma soo xëyee génne saraxu nangam wala defal nangam yaay baara saa bu ma amee combat mooy jënd jox ma booy jigéen ñi ci koñ bi fii barke alxuraanu karim booy jigéen ñi du ma lim ndax mun naa lim fàtte quoi yàlla ma yàlla bàyyi ak ñoom sans loi bi fii ñu dëkk nekkul sans loi bi kese moo bëgg tons ndax mun nga wax sans loi bi am na ñeneen toog feneen dégg ñi sans loi bi rek lay gërëm mais man xam naa ne dañ maa taxawu quoi billaahi wallaahi wa taalaahi dañ maa taxawu quoi am na ñoo xamante ne ton site rek moo leen mën a yóbbu esat ay liir yi gën a ndaw barki alxuraan mais dama leen ni wax lenn fii laa ne koy waxee dama leen ni man awma seen fay surtout waa écrit daara ji waa sans loi fii est-ce que comprendre nga man awma seen fay barki alxuraanu karim yàlla mi am fay na yàlla laa leen di bàyyal quoi lépp lu ci waari wut si lu baax yàlla mébét muy lu baax yàlla defaral loxo ci barki alxuraanu karim di leen jégaluwaat nag bu baax a baax a baax a baax di leen wax na xam naa ni supporter daa métti mbër mënul fay supporter ndax moo lay dagal billet moo lay dagal tiset moo lay defaral tiset moo lay jëlal ordre dem te man nekkul maa si yëgati sama figi dërëm joxoon nit damay romb jóge entraînement nit génnee si poosam 2000 wala 1000 francs dama am mbër damay reer man su ma naree am du ma ko bokk nit yàlla bu ma am di waxaat quoi di waxaat comme encore une fois nañu gën a booloo nañu gën a waxtaan nañu gën a toog gën a xol yi gën a jubóo ndax ñun ñëpp ñoo far fii balaa nga xam ne sans loi moo mën a sot lekk wala nga xam ne waa Baraat ñoo mën a sot lekk nit xewle ndax du ñu nangu nit di leen yóbbul dara man nag aw ma fay quoi aw ma xaalis mais am naa sama ñaan di leen ko ñaanal comprendre nga yàlla mi am fay nag yàlla leen yàlla fayal boppam lépp lu ci waa di yoot si lu baax yàlla defaral loxo yàlla mën na ko yàlla def ci barke alxuraanu karim waaw am ñoo xamante ne foofu faa mu nga may ma gërëm leen quoi yaa ma dégg suñu waa dëkk surtout aada waaw di sant sama sérif bu baax a baax sérif saaya kooku su ma demee ba ñeme gannaaw sama papa ak sama yaay kooku moo tax ma ñeme barke alxuraanu karim maa ngi sant sama waa dëkk bu baax a baax di sant sama waa koñ bu baax a baax barke alxuraan di sant waa Michelin ma di sant Saada li ma lay wax nii kooku barke alxuraanul karim dama bëgg ngeen seede loolu kooku day jàpp barke alxuraanul karim day jàpp sama combat moom ak Modou Gueye monsieur le maire Modou Matignan ñooñu dañuy jàpp sama combat grand frère yi fii dañuy jàpp sama combat barke alxuraanul karim ay ñoom père Ousseyn ñoom Jibi Gueye xam nga ñoom dañuy jàpp samay combat bu baax fii grand frère barke alxuraan man xam naa si ñu amee du ma jooy dara waaw ay quartiers yi may jooy nii yëpp yi may def nii yëpp am na fu may toll man xam naa ñii suñ ko amoon du ma ko def est-ce que comprendre nga damay ñaanal ñëpp jaamoo di wax sama mam sànq yaa ko gis nga noonu lay dox ak man su ma gisul ñaari fan ñett daf may wëri est-ce que comprendre nga dama koy ñaanal moom lañ fi dese yàlla na ko fi yàlla bàyyi mu dund xam nga di dund ba fekkee lépp di sant suñu waa écurie nag maa ngi sant Thier ala xam nga ñoom Bamba ñoom commando xam nga wala mun nga nekk di lim sax après ngay juum quoi ay ñoom booy waaw ñoom ñëpp maa leen di sant di leen gërëm xam nga di ñaanal ñëpp jàmm comprendre nga
barke alxuraan du wax ñoom kii nag ñoom Kouma Ndiaye ay ñoom xawaa waaw waaw kenn du la wax Fonori waaw Fonori ay ñoom Michelin bi xam nga waaw kii nii waaw alma béykat bi kii dama ko bëgg a waaw kii dama ko bëgg a posé tànk quoi waaw moom armignon la yor léegi dama bëgg mu yor saaru jéem yooyu noonu xam nga yow kenn du la wax moom sama waa la sama xol laa ko def xam nga mais Kouma Ndiaye ak Kouma séeréer ak xawaa ki su nekk am na lu ma la yoral quoi comprendre nga waaw après dinaa xool am nu ma leen génn waaw mooy loolu maa ngi ñaanal ñëpp jàmm nag Aïcha jërë ngeen jëf loolu lañ leen indiloon fii ak ki nga xamante ni mooy Ton Siteu Djibril Maria nee naa la kooku suñu papa la kooku suñu lépp la mais ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di naan ko ëtt borom daaru muxti mi nga xam ne moo nu boole yàlla na ëtt borom daaru sax ci ñun mais maa ngi koy kontaane moo ki nga xamante ni mooy Papa Mboup ñu ngi leen di béggee bu baax a baax naan leen buñ toogee seen secteur faaw ñu leen di béggee ndax ñooñu wax dëgg yàlla ñoo tette si yoon bi tette ñu ci Thierno te lépp loo xamante ni ñu ngi koy bëgg ci man rek Thierno Ibra Faty lañ mais lépp loo xam ne